suba utal ma waa Russie ku ci am benn jabar signé benn jabar nga passe ma ko dégg nga waaw commencé fii nag ci fii yëpp même célibataire yeeg kii ñoom ñëpp waaw non Kouassi n'est pas marié Ndiaye moom il est marié mais Kouassi n'est pas marié Kouassi combien de femmes non Kouassi ne boo amee 10 femmes rek baax na moom garaawul quoi Ndiaye moom nee na ci benn bi lay yem ci benn bi nga yem jeex na kon Ndiaye nee na ci aw lay yem jeex na kon kenn ku fi woo rek wax leen man de maa ngi nii man maay Kouthia Show léegi ñu dem seeti Modou Racine Sy ay tontu yu mu tontu Aïssata Tall Sall tontu yu doy waar. Alhamdulillah, Podor est entre mes mains et je détiens Podor. Mimi Aïssata sama jigéen la sama càmmin la càmminam la bu fekkee nag dafa bëgg xëccoog man ba mu naan man jaaykatu suuf la loolu metti na ma ba ci kanam yàlla. min ko lamtoro ɓurgueɗe alwar so tomo futu tal dafa ñafade tamede kewo jingude kewo yitiri biɓe ali Aïssata gelleje mbaɗɗe humu ko kaadi mo gattudama o kala yimɓe lamtoro ɓurgueɗe kay jarama Mounas jarama eyyi jarama maa ngi kontaan parce que moi Modou Racine Sy je veux que le Fouta Podor nekk dëkk boo xam ne tout le monde tous les Podorois vont travailler. dëgg la loolu weer kay noonu dëgg la kam noonu. le plus grand hôtel je le ferai à Podor. le plus grand stade je le ferai à Podor. à aéroport international de Podor. Et des maisons culturelles, des grands théâtres, des plusieurs espaces culturels pour que Podor avance. moo tax ma ne ko Aïssa wata wat Aïssata Tall wata wat. Aïssa wata wat. dama fi taxawal pas pour Mamadou Racine Sy qui émerge mais pour le Podor qui émerge le Fouta qui émerge Matam qui émerge. ku ma xam dëgg moo may tagg ku ma xamul duma tagg waaye ku ma xam-xam sama maam xam ne min ko jàmbaar